mosamay gi xanaa gabong nga ko ngoore gile may kay xanaa ras nga ko giire mosamay gi xanaa gabong nga ko ngoore gile may kay xanaa ras nga ko giire ba nga tekkee sa ñi may fa Njurbel cala mbaaxaan ñalaabe ak ñoxo mboore ba nga tekkee sa ñi may fa Njaaréem la Bawal jag ba dootu noori Kajoore ba nga fenkee ci réew mi góor ñi nga seexal gétti nañ kaang ya jiitu woon ak i foore jekki leen samba yaan ne nga nangi awlaw amulam kem fa kay ba mbër ya di loore tekki leen tuuri jox ko dal di ko jiital fari jaal yépp yam la Ahmadu doore yow la yàllay damoo ca kaw ña fi jaaroon jile wax nag malaaka yépp ba ko seere jërëjëf Xaadimul Rasuuli ku dul yow bu dajeek noon yowoon Gabong du fa góore mani dem del si gaa ngi Mbakke ku dul yow sambari goo di aw turam bu nu réere Sénégal tuuti kon mu yàqu dogon yow ca doy ray tubaabi jàpp di doore ba nga ñer goo fi awnu laahi ba dem Ndar jàll gee jël si réew mi dal di libéré mani baas nan lu rëy lu ñor li ñu am tey sunu waaji xanaa Gabong la ko sóore mani baas nan lu rëy lu ñor li ñu am tey sunu waaji xanaa Gabong la ko sóore barakallahu ñépp suur nañu moo tax ma ne may gi xanaa Gabong nga ko ngoore barakallahu ñépp suur nañu moo tax ma ne may gi xanaa Gabong nga ko ngoore alhamdulillah